ndewoy seymane ndewoy alaykati kam mangala yaara njaay foog naa ne gisoo leen fi roi des arènes Modou Lo dafa voyage yi loolu man maa leen koy wax di leen ko leeral ndaxte xam nañ diggante moom ak Dame Sène ñuy ñaanal ñëpp jàmm Dame Sène nuyul mbokki Sénégal Dame Sène nuyul mbokki àdduna nuyul sa adversaire Tonnerre nuyul sa mbokki mbër yi nga xam si ni tey boo xewlee saa su ne nga gis leen waaye tuy du nuyu kenn koo xam si ni suma xarit la mu ngi ci ginnaaw suñu borom na ko defal jàmm muy Garga 2 di nit ku baax maa ngi koy nuyu. waaw auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi di gërëm sama ñaari waajur di santaat waa Parcelles bu baax di sant waa Parcelles aw ma 26 aw ma seen fay di sant sama grand yi ma nekkal ku jëmee la ñoom Ibou Laye grand Yaram Papa Sow Kos Loto Kos Suko Balla Diouf Garga 2 Loto di leen sant bu baax gis nañ taxawaay bi grand Yaram lay Njomboor lay Pythagore Yigiri Junior Modou Lo Papa Sow di sant waa Parcelles yëpp franc di ko ñaanal ci li mu jógee nii di ko ñaanal yàlla na fi gëj di ko massa bu baax te tamit suñu frère la di ñaanal góor soog ndam di ñaanal sama bopp ndam di nuyu waa Parcelles yëpp waaw mbëri ndaw yi fi neew yëpp ak sama morom yi ñoom ñëpp maa leen di sant bu baax a baax a baax di ko dalee ci gën a tuuti ko déglu tuuti ndaw ba ci gën a mag ñoom ñëpp gis naa taxawaay bi di leen sant bu baax a baax a baax da nga jël koo xam si ni champion la di nga ñëw si sant yi da nga jël koo xam ne champion la mu jóge bu yàgg ci victoire bu rëy mu gëj a bëre lool lan moo tax jëliwoo say morom yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw nga dem jël Tonnerre lu la dugal ci Tonnerre. waaw maag Tonnerre moom luy boole mën naa doy affaire daay palmarès ak loolu lamb moo ñu boole lamb mooy liggéeyam lamb mooy sama liggéey daa gis ne war na maa mën a bëre ak man mu bëre ak man loolu rek la pour man parce que lamb moom boo amul ñi am ñee comme yàlla moom la ma booleel kon tey dama koy préparé comme ni may préparé samay morom ànd seeg samay grand ay ñoom maaf sax grand yi ma yàlla booleel ñëpp ñu ànd préparé ko normal di ñaan suñu borom defal ma ndam parce que loolu da nga am solo pour man li ñu waroon wax lépp wax nañ ko instant bi li ci des mooy waajal dimanche incha allah defar stade ba mu rafet ñëw bëre daan suñu borom may ma ndam loolu la ñuy gis. lan ngay wax Tonnerre dimanche lan nga koy yóbbante. waaw dama koy ñaanal jàmm di ko ñaanal tawfeex ak tal ak fekke ba bis ba suñu borom may ñu remplir suñu contrat ma jàpp ko daan. nee na mbër mu mën la Tonnerre nga gis ko nu mu def ak lay Pythagore yow nga jël ko lan moo tax nga jël ko. waaw loolu lépp làmb la parce que làmb moom da ngay daan ñi daan la moom am na ñu ko daan fii am na ñu fi daan kon nag loolu yëpp làmb la làmb moom ñaari ndamay dugg mais benn ay génn comme moo daan laay maa ngi ñaan suñu borom may ma daan si kawam. combat bi lu tax nga wàññi poids. waaw làmb moom ñun dañuy entraîné rek lu ñu teg doo la ñuy tegoo lu ñuy teg nii lii la ñun ay commandant lañ ay kii lañ ay solar lañ commandant yi ñoom grand yaa grand lu Kos Loto Kos Suko ñoom Ibou Laye ñoo naan defal lii ñu def bu leen def lii du ñu def ñun mooy loolu ay élèves lañ dañuy diriger. nee na est-ce que yaa ngi sóoraale xeex bi sa digganteeg Tonnerre. waaw loolu yëpp bàyyi nañ ci xel bu baax préparé nañ ko di nuyu waa boxe club kër champion di leen bëgg bu baax Souley Souley Mbaye ak Kos Prosper ak Kos Elas Kos yi fa nekk yëpp maa leen di ñaanal boxeur yi fa nekk yëpp maa leen di bëgg wér ndax jàpp nañ ci préparation yi bu baax a baax a baax. ñu gis ne mbër yi bu ñu demee arène nationale bu ñu daanee seen mbër ñu jël saisi yàq lan ngay wax ci non à la violence bi nga xamante ni moom ngay woote. waaw ñoom Parcelles ku leen xam ku ne xam nañ ci discipline koo ci xool ku ne discipline muy Modou muy Papa Sow ñun suñu leen naa yëpp discipline lañ leen xamee amul kenn ku ciy wax nga xeeb ko wala kenn ku jëf nga xeeb ko kon nag ñun si ñoom la ñuy roy kon tey amaana toon ñun bu ñu def erreur ndax ñuy jiite duñ def erreur kon tamit dañuy ñàkk sant suñu borom bu baax ba mu dimbalee ci loolu noonu ndax grand yu nekk dañuy wax ak ñun
waaw c'est normal parce que mënut yomb dañuy Pikine ni Parcelles Pikine ak Parcelles boo booloon ñaari muus ñuy xeex sax day metti day tàng moo tax mënul yomb su ma diggante ak moom ndax waa Pikine la ak Parcelles te Parcelles lañ maa yeb damaa yónni yàkkamti ma di ma xaar tamit te damaa bokk ci làmb war a wane sama yoon te Tonnerre moo ci nekk fa mu bëre ak moom. 25 secondes yi. waaw 25 secondes lu may confirmer waat la maa leen wax loolu dama koy def. mbër mu mag ngay bëreel de. xam naa loolu. Dame Sène da ngay bëreel mbër mu mag da ngay bëreel mbër moo xam si ni du may xale dara muy Tonnerre nga mën koo nga bëgg koo may si 25 secondes est-ce que loolu nekkul waxu supporter wala nekkul open press mais tax nga bëgg a wax loolu. waaw loolu wax naa ko bu bëri wax naa ko waxati ko répété ko moo naan wax waxaat bëri wax lay doon wax naa ko loolu muy suñu kanam di ñaan le jour ci incha allah suñu borom mooy moo wér ba li man na moom ma def ko. waaw waxal Dame Sène ñëwal. ñu gis laa dugg Parcelles bëre ki nga xamante ne moom mooy say grand frère ku ci mel ni Yékini Junior bëre ki nga xamante ne moom mooy Papa Sow li ciy xew ci nee na ma lim la ëppalee maanaam ci expérience jour ba dina la ko wan lan ngay wax ci loolu. waaw loolu yëpp àgguñ ci pour man affaire dimanche la yóbbati galgal ubul làmb comme àgguñ ci nag dañuy ñaan yàlla yóbbuñu ci ba dimanche incha allah ba gars yi génn ak yow bàyyi ci diggante ma ak moom. yéen ñaar bu ngeen ne sirip ba ne rukum dajee lan mooy xew. loolu nag moom la fay xew bàyyi na ko ak suñu borom mais man lépp luy fulla ak fayda lépp luy fit ak fulla ak fayda ak jom mu ngi ci man te waaj naa ko lépp lu mbër di waaje naa ko waaje naa lépp xale laa ndaw laa dañu naan defal lii ma def bul def lii du ma def te combat bi li ñu ma digal daa bëri te li ñu ma digal incha allah dama koy def. est-ce que tamit loolu maanaam du doon pression ci yow loo xam da nga koy bëri waaw. non doon pression du doon ay pression bu ñu xam ñun ni ñu entraîné nga xam ni carrément aussi dañ lay libéré dañ naan defal nekk ci yow te ñoom xam nañ li nekk ci man ñaanal suñu borom may ñu wér ba bés ba incha allah. foo toll ci waajtaay bi quelques jours moo des ci la. waaw fi mu nekk nii mën naa ni alhamdulilah li des dañ koy bàyyi ak suñu borom mais li ñu waroon def lépp def nañ ko instant yi di ñaan suñu borom may ñu ndam ñu def li ñu war a def di santaat waa Parcelles. santal gis nañ fi Ibou Laye ñoo ngi lay nuyu. Dame Sène liste nga yor de. waaw gis nga mënumaa ñàkk sant di sant Thierno Bokum jàppal na ma Thierno Bano laa woo député Thierno Bokum Fall boulangerie Mame Rawane Père Manga di ko sant bu baax Père Mbar sama ménageur Père Ba di ko santaat bu baax jàpp na ci affaire yi Mansour Ba Mame Góor Cheikhou Koyaté Diakara Fat Bintou Père Birane suñu délégué de quartier Modou Lo di ko sant bu baax jàpp na ci bu baax a baax Cheikh Ndaw Baye Gueye Lamé Sarr Abdou Tall Ibou Gueye Pape Souwage Pam Matar Abou borom bëggal production Tafa Cissé borom unité 25 Maram Loum adjoint maire Parcelles Jamil Sané maire Parcelles Serigne Asek borom digal di ko sant bu baax a baax Mama Gueye Aïssa Cissé di ko baax a baax waa Gambie yëpp maa ngi leen di sant El Hadj Kébé di ko sant bu baax di sant Ibou Laye Proto di sant tuuti Ndiaye di ko sant bu baax a baax di sant waa Sénégal Grand Médine yëpp maa ngi leen di sant Grand Médine Diamalaye Cambérène waa Proto maa ngi di gërëm bu baax gis naa taxawaay bi waa Proto Ibou Laye Zakaria Ndiaye maa ngi sant bu baax a baax di gërëm sama grand frère sama mag ma bokkal ndey ak baay otom la yëkkati pendant 3 mois jox ma ko kon dama koy ñaanal suñu borom yokku bu baax a baax ndax tamit xam nga rek di ko ñaanal di ñaanal Maam Góor booba léegi maa ngi moom di sant waa Yigri Manga yëpp di sant Père Manga sant Père Mbartine di santaat Ousa 2 sama patron sama lépp moom moo ma dugal ci làmb kon dama koy santaat bu baax a baax sama gars yi maa dal waa Arafat Dalifor waa Xaar Yàlla waa Mbaaw maa ngi sant ñëpp di gërëm sama mbokk gànjol yëpp waalo yi waa Pal Fass Raw ñëpp maa ngi sant bu baax a baax di gërëm ñëpp di nuyu waa Canaw bu baax a baax di nuyu Serigne Fall bu ko baax a baax di sëñ Mor Fall Samba Ndour Sa Touba di leen woo comment baax yow waa Jilas waa Fooy waa Ñaning waa Joal waa Diofior waa Falia waa Sio waa Kubolong maa ngi sant bu baax a baax waa Bangaleer di leen sant bu baax waa Sinthiou waa Bikol lan ngay mujjee wax Tonnerre. di sant waa Bikol. kaddu gu mujj. Dame Sène maa ngi waat bu baax Dame Sène sama tooma Bala Diouf maa ngi woo bu baax waaw 3 millions billets mi ngi fi woo si ba tey rek nañ ñëw 3 millions billets mi ngi fi incha allah. ndewoy
say manende oy alaykati kam mangala yaran ya